waaye dégg waykat bi nag ndax am la ma way wala boog taasukat bi def leen ko li ko yàlla def mu noppal leen ba ngeen ko deful li ko yàlla def mu jaaxal leen Ousmane Sonko président 2024 kon léegi leer naa Cour suprême mënu la léegi nag tribunal nee na man na jox na dëgg Ousmane Sonko kon gars yi di ngeen bëre de billaay di ngeen bëre ah loxol ki laa wutu fii si réew mi amu fi de ay Amadou Wuri baax keneen fi yam dina leen boole yéen ñëpp tey leen ci gàngug lem di ngeen bëri de sëgg bëri rek ay waay lii yàlla rek moo ko man waay lii yàlla kase moo ko man Sonko intégré nañ ko si liste bi Sonko day bokk ay waay lii yéen lii est-ce que nekk mën a génte sax non man loolu ay génte la xaar ma dóor ma boppam pourtant du génte de lii réalité la acca gars yi dem leen jëli seen carte d'identité waaye dem leen jëli seen carte d'identité foire ba fu mu nekk ni ñu ngi faa defee ay carte d'identité foire ak passeport ma profité jàllale message boobu yéen ñi nga xam te bëgg ngeen carte d'identité wala ak passeport voilà man xam nga ñoo def sama passeport ndaxte jeex na